yow làmbaloog ñaari mbëri su nan nga gisee seen état de forme. non ñaari état yëpp baax na Ada li mu indil sa waay baax na mais bagaar la war a def doog a am li mu bëgg. mais Ada xeeboo doole ji man de damaa xeeb doole ji. non munul Ada yokku na ba sonn mais bu daboon la de guerre si poids si luur si laf yàqu. man de gis naa ne Ada Fass bu amoon doole tey jii action bi mu démarré dina ko atteindre. xoolal fi Ada toll munu fee toll daan la de guerre pour nga dégg ma mais Ada mi ngi doole Ada première caxabal bi mu moyen bi mu ko dóoraatee benn caxabal bi lenn rek la juume fekk ñay mu taxaw nga di ko galgal loolu woykat bi sax woy na ko sa tànk damu xëccal mu ñëw nga doog a galgal yóbbu wop mais da koo fekk fi mu pointé da koo xëcc mu ne sëcc taxaw day mel ne ku koy xaar xëcc wop oh am na ko moo tax bëre kat dëgg day am mais Ada forum la doon bëree la de guerre daa dem lu muy gaaw bëre na fi ay clé yu bëri. très bien la de guerre daa topp clé yi rek ba daan ko. waaw di ko dindi. bi mu demee ba suuf gi réer ko moom la de guerre kaw gi la mbaar te Ada bu doon nelaw kat dëgg balaa dem ci suuf day dóor naax sa kaw. pour bu koy mbaar mu du rëcc. mais xoolal loolu yëpp programme ko moom caxabal bi mu pointé ba mu sës yëngu dee la de guerre xam ne yëngu dee la mu ràcc day rëcc parce que loolu dafa yomb quoi loolu bëri boobu dafa yomb bëri boobu ku ko xamul nga koy def. mais xoolal ni la de guerre toll nga bëgg koo xattar bi. waaw tegal doon. waaw da koo tegal mais tojal fees bala ngaa fees da nga naan rës la de guerre nekk si kaw nga ne ko taxaj dugg ko àgg ba sori waaw kooku day arrangé Ada parce que Ada li mu bëree fii bu àggoon ci ndigg li day daan la de guerre